sant yàlla rek xam ne yàlla moo ànd ak ñun ba léegi dafa dem INSEP liggéey ñëw delluwaat liggéey ñëwaat noonu mu demee INSEP noonu la Tafatine demee Côte d'Ivoire liggéey ku ci nekk nga ñaan yàlla daan sa morom suba yàlla may ma dab damay xam ne yàlla moo ànd ak ñun damay sant yàlla rek xam nga.